pare Sonko buy waxtaan ak waa ensemble day mel ne kuy waxtaan ak ay xar day mel ne kuy waxtaan ak ay mala xam nga lu waral loolu parce que ña fa nekk seen bopp yi wéyuñu feesuñu te jànguñu Ousmane Sonko fi muy waxee duñ ko mës a comprendre lu ndaw lay wax buñ génnee discours ci loolu foog ne Ousmane Sonko feneen lay waxe te fekk sens bi muy waxee mënuñu koo comprendre ndax jànguñu ko seen niveau àggagul foofu loolu kii day seen morom mu ngi ni dàgga santeel a kat keppe kii mënu leen ko rabaisser de kii yàllaa ko yëkkati dégg nga taal bu yàlla taal boo sànnee mboy day tàkk boo sànnul mboy day tàkk yàlla moo taal Ousmane Sonko ba pare yëkkati ko nag booleel ko doole ju bëri ba pare dooleel ko ki yaakaarul kenn ku dul yàlla niveau mu kawe mu jàng bokkul koom-koomu réew mi li gaa yi yëngal gaa yi yëngalu leen sàcc xaalisu réew mi jël xaalisu gouvernement bi oto yu bari kër yu bari katt ci caga yi taxawàllu maye ci xaalis déedéet moom Sénégal moo ko ñor bu doon looloo ko ñor Ousmane Sonko am na kër gu rafet am na ay oto yu rafet doomam mi ngi ci jàmm jabaram mi ngi ci jàmm ñoom ñëpp mënoon am passeport diplomatique di voyage yi fa xaalis bi yëpp da daan jaar ci loxoom mu jël ko encaissé ko def ne ñoom toog nga xam ne moom addunaam day baax ak alaxiraam mais déedéet def ne déedéet Sénégal moom ma ko man kese dama ko bokk nit bokk ak askan bi xool situation Sénégal yi xam ne moo leen ci mën a génnee mu samp dëggal boppam ñàkk activité am yëpp nag ngir Sénégal ngeen di tokkee assemblée di dàgga sa teg moom muy wax ngeen di wax kii day seen morom kii boo waxee kenn warta wax assemblée bu waxee da ngeen a war a jóg ñu tàggatoo kii du seen morom niveau bi daa kawe tapoté leen écran bi 211 000 tapotage damay arrêté de 6200 personnes ngeen damay arrêté li may wax patriote yi xanaa du ngeen ay patriote na live bi yéeg du ngeen tapoté lii tapoté leen live bi bàyyi kër yi tapoté leen mu yéeg kii kilifa la kilifa gu mat kilifa góor yàlla dëgg boo ko dee war jàppal Ousmane Sonko daal li ma lay xamal ba xamal la ko mooy le peuple est derrière toi le peuple foo njant nga ne way ma jatti men war a wàcc maa ngi waxtaan ak si Ousmane Sonko wayti maa ba ci kanam léegi pël yi loo def ñu yàq ko quoi léegi tàppati leen écran bi kilifa bu ngeen dee wër kilifa ak góor daal yàlla dëgg jàpp leen ko nit ku baax nit ku yiw nit ku sell li ma lay xamal daal mooy us ñi ngi sa ginnaaw tant que maa ngi ci internet bii da ngay am jàmm te man kaay ma wax la nag coow lu ma dugg nit ñi dana reculer par force ci A wala ci B ku ma faral bu ma fa toogee nit ñi dana arrêté di wax lu ñaaw ak di saaga ay ndey ci A wala ci B maa leen dàqa live maa leen dàqa la wax maa leen dàqa ñaaw maa leen gën a ñaaw la mi waaw A wala B rek num leen neexee waaw léegi nag je suis derrière toi discours boo def dinaa ko jàng dinaa ko seetaan tey 10 heures laa yeewu maa ngi nii nelawuma parce que dan Galaay Mbeng mooma woo xam nga moom dafa bëgg Sonko Galaay Mbeng bu doomu ndey Ngoone ak Daam sama Galaay Mbeng sama xarit boobu dëkk ca Masakara mooma woo téléphone ne ma Sonko day wax affiche baa ngi noonu 9 heures lay commencé Sénégal di 10 heures fii ma yeewu ma ne ko kon dinaa ko seetaan 10 heures ba midi maa ngi seetaan discours bi di jàngat samay kii di teg léegi nag gars yi tàppate leen écran bi Ousmane Sonko ban ko laajee digganteem ak Jomay dégg ngeen li mu wax nee na amul ñaawoo amul léeroo dafa am lu waroon a leer maintenant les choses sont claires ci président nee na les choses c'est clair
dafa am ay choses yu lëndëm woon ñu war koo leexar mais maintenant les choses sont claires mais ba tey ci point d'interrogation bi nee na je travaille pas pour Diomaye moi je travaille pour le Sénégal niveau bee kawe je travaille pas pour Diomaye moi je travaille pour le Sénégal man Sénégal moo ma ñor liggéeyuma pour Diomaye damay liggéey pour Sénégal bravo président rapport IGC yi dina fi yow xawma IGC la xawma IGC xawma uyu fu mu doon IGE wala IEG bu mu ci doon daal rapport yi wax na ca ñamoye pengale li ne kër maa ngi lay ziyaare moom daal IGE bu mu ci mën a doon daal moo xam E la wala U wala Y bi wala Z bi IGE yëpp ak Y yëpp nee na bu soobee yàlla dina leer ñi mu épingle justice dina def liggéeyam ci président kii dafa baax dafa sell dafa bëgg réewam kanamam gi di nga ko xool di ci gis dara lu innocent gis ngeen kanam gi ni mu sellee rafet nii ah kii lépp ak leer la boo xoolee kanam gi mën nga cee seddu li lay wan ne wàllu yu la te nit ku baax la ci kanam lañ koy xamee kar xanam ñoom ñëpp ku xool seen kanam yi day mel ne lëfal nag ñii seen kanam yi mel ne lëfal kanaara zoom leen ñi nekk assemblée nationale ku la ci gën a ñaaw nga ne kii la koo ci génne day mel ne dàngeen gu wasin kii day seen morom kii warta toog sa assemblée ngeen di toog kii du seen morom bokku leen niveau tey nag sama xol dafa sedd Trousse kontaan naa patriote yi bëgg naa ci yéen ci cadeau yi nag fi ma ko gën a soxlaa mooy match yi may def nii di jouer ndax ci kanam nii maa ngi war a jouer ak boos nii te match gaas yi dafa metti patriote kenn warut a toog ñu koy gaas Sonko sama xarit bi démb danga maa seetaan démb lu ne def nan ma ko fii démb fii Cheikh ñëpp seetaan nan ko Cheikh Sonko dama jël fariñ sottee ko sama bopp bi raxas ko ba weex dem di sangu mu jël kat nen toj ko sama bopp bi raate la ko gars yi seetaan nañ live bi ndax baabaa fa nekkoon di jouer du ko dugalal ay lion du ko dugalal ay univers mu may duma ma xam ne gars yi sori nañ fi waaw def noo la ma lu metti lu ne Cheikh bu Macky Sall te du yoon man patriote laa su ma ko jàppatee fii barki yàlla Cheikh bu Macky Sall ni ma ko mere de li ma def démb bu ma la jàppee billaahi wallaahi wa taalaay di nga bàyyi Macky ñëw ci Sonko démb sama xol tàng na démb je suis très fâché démb mer naa lool ndax gaas yu ma kenn mus sa def te mu metti lool la ma Cheikh bu Macky Sall def te sañu ma koo bañ ndax dama joué match gaz ne match gaz la moo tax ma diwoo fariñ bi peinture sama bopp toj ay nen def ko sama yaram bi ah lu ne def naa ko dinaa la jàpp Cheikh bu Macky dinaa la jàpp waaw Sonko kontaan naa ci yow sama xarit nga de mais Sonko gis nga Cheikh bu Macky Sall dinaa la jàpp Cheikh kooku kay maa la ko wax barki Serigne Babacar Sy dinaa la am de te su ma la amee rek nga bàyyi àdduna waaw sama way wi nag damaa bëgg nag patriote yëpp signalé ko lii ba ma ko wayee yàgg na nag bu fàtte sànqal jëmpaale faw coow li bëri wuyu ma Ousmane Sonko xamoon nga ni dina la way yaay sunu président di sunu patriote yow la nu yaakaar du yaay président
nu bëgg mooy Sonko nga gëstu réew mi Ousmane Sonko président wajaali lii nag dama koy clip lii ba ma ko woyee yàgg na mais damay def clip bi dama koy clip incha allah rabbi dinaa ko clip lii clip mu nice waaw way bii maa ko wayen Ousmane Sonko waaw incha allah rabbi da ko ñëpp challenge ndax def naa ci vidéo ci sama page bi bu soobee yàlla di kontaan ci Sonko sama waa ji di kontaan ci patriote yi di yëgal ne képp kuy patriote daal bëgg Ousmane Sonko jàppal ne Adama mi ngi seen ginnaaw te man guerre bu mu dëgg masa ja day teel a tas rambax taj ki pacaa gi rambacee ki terañ da ngay dégg gars yi di daaneel parce que man fépp lay dugg état bi jaaxaluma ministre yi jaaxaluma kenn jaaxaluma Ousmane Sonko daal ku bëgg jàmm bàyyi ko fi ku ko bëggul jàmm bëgg wu ay attaqué ko ñu attaqué sa ndey ku laal Sonko ñu doxaan ndeyam point amul leneen justice mun ta faj boo saaga Ousmane Sonko wax ko lu ñaaw saaga Xadi Ngom police du woote kenn du appel kenn du ci dugg justice mu sa def liggéeyam ñu def suñu liggéey ku laal Ousmane Sonko suñu kilifa gi ñu téegal sa ndey internet bi ñi mën a xeex ñi mën a waxu internet wax sama maas gi mën a toj sa lefal ndey ak distance ñu def ko te duñ la jege ngay sentir sa bopp taamul waaw fi mu toll nii ñu ngi ci Sonko na ñëpp am jàmm waaw moom bu ma duggee ci wax ji moom te nag lii di xaw nii lépp nag Mimi Touré la Mimi Touré nag ñaari kàddu laa lay wax yow duma laay fal Ousmane Sonko di wax ci moom lu baax di la ci boole parce que yéen ñaar seen image yi bokkul live spécial dinaa ko def ci Mimi Touré kese maanaam Mimi Touré dong live spécial pour Mimi Touré Mimi Touré lii di xew lépp moom la lii di xew lépp Mimi Touré la léegi nag live spécial laay def pour Mimi Touré bu dul suba di ginnaaw suba Mimi Touré dong spécial bu soobee yàlla waaw léegi nag dëkk bi dama koo xam de man ministre yi ngeen di gis nii ancien président yi ku ci yënguma Dakar ndeyam ku nekk ci ñoom am na lu ma la xamal téye ko ku ma dégg ministre bu ma dégg nga wax ci Ousmane Sonko loo war ta wax ma génn jël say vocal jël say enregistrement katt ndeyam fii ñoom ñëpp nag laa wax aka maa leen xam ñoom ñëpp dama leen a xam nii te li may wax ci live laay waxee ñoom ñëpp muy Pape Malick Ndour muy ñoom ñëpp dama leen a xam ñëpp ku mën a doon nag ku mën a doon ku ci wax ci Ousmane Sonko loo war ta wax ma téegal sa ndey waaw xam naa leen ñoom ñëpp bon maa ngi wax ci Sonko te waxal ba sa nit ñi ñëw léegi su ko defee nga ñëw ndax yow sa nit ñi ñëwagul 13 personnes nga am. man maa wax ci Sonko yow. waaw 13 personnes nga am aja réglé sa nit ñi ma doog a ñëw. dimbali naa la sax ndax yaa ngi 34 man moo xam nga boo ma jëlee rek nit ñi dañuy yéeg fi mu toll nii yaa ngi 34. kii kan la moom. barke alxuraan si xel mu sell nag ci xel. salaamaaleykum. ci xel. damay joué mas nga moo xam naa. Adamo. naka waari ça va. sant lépp cool na. boo damay jaay. Adamo. waaw. keroog la fois passé maa lay def demande. nga ne waaw moo fi nañ ñëf ndem. nga ne moo fi nañ ñëf ndem ah. kee ci ginnaaw kan la. bërëb bi sama donateur la. garaaw boo xam ne wala ay gaynde lay maye ak ay lépp jàppal mars. kii daa xam gat bay kii. Seydina Mohamed laa la waatal ne kii nii. ay gaynde. Adama. vidéo yi de. nga ne. vidéo yi de. yow moom yow match lan ngay joué gaz. kii mooy bay acteur man ma coob ñu gaz man maa laaj nii. kan mooy def gaz bi ci yéen. man ñun ñëpp ay gaz barki alxuraanu karim. par exemple ñun passé nañ
amul looy ragal yooyu de. nga was papa wàccal Pa Moussa may Adamo ka wax benn affaire luñ la gas da ngay gas. waaw yow jouer rek te bàyyi wax Saara dama nang dañuy waxante lu leer ba pare. loo ma gas ma def ko waaw dem na ñëwal.